gaay partage len de xulo bi dana jolli de xulo bi jolli na xulo bi jolli na partage len dama koy def nak ak tek ak tay di tour sa boyar di tek xulo yi muy jolli voilà ñew len nak venez nombre exclusivité légui fi xulo bi tambalé la len di tégal yow da nga bul ma yonne ti message nous on na ñun duñu wax ak ay traître xam nga yow man suma mësoon xamné traître nga duma mësa dugalante man duma dugalante ak traître bo ma yonne waté message nak dina la jongal xam nga yow ku ñak jom nga mag bu ñak jom nga bo si tu m'envoies un message encore dina la jongal yow ku ñak jom nga tu as vendu ta dignité ku ñak xorom nga amulo benn fulle ni fayda bul ma wowat impoli ñak tegin sacc xaliss nit ñuy wax ngay wax ay traîtrise man musuma am bokku traître yow la kenn xamul fo joggé man sénégal la dëkk mané lepp lu tax sénégal di bax dina ko def yow nak sacc bi and ak sacc yi bëgg jël sénégal tassaré ko fi ngeen may fekk man nak duma la jongal sa bay lay jongal sa bay yow xol nga yi dina ko génné ñepp xamni sacc nga maintenant Tunkara, man duma autorité yi néna la duma déglu say message duma wax ak yow duma wax ak yow lépp lo xamné nak xam nga comme nit ak nit bu fekké yow dag ma amel lata nga dé rek fay ma bu fekké mari dama la amel lata ma dé ma fay la lolu rek moy suñu responsabilité mais man duma wax ak nit duma wax ak traître te yow traître nga yow da nga jaay sa ngor yow sénégalais yi dañu amone yaakar ci yow ngay mag bu ñak jom nga dem nga jaay sa ngor yow ku ñak jom nga yo amulo fulla amulo fayda man dama la tagon nit ku am classe mais amulo classe amulo valeur man duma wax ak nit ku amul valeur tu n'as pas de valeur naka ngeen mëna yaakaaré né sénégal ñepp ko bokk doomu haram yu mel ni yeen ngeen bëgg partager réew mi yeen ak mom réew mi ñun bokku ñu ci réew mi yeen réew mi alal bi nekk ci réew mi yépp yow sa baay moo moom sénégal wala baay yu Macky Sall moo ko moom ba ngeen koy partager ñun ana suñu part ci lii lépp imbécile yi vaut rien yow tu es un imbécile bu yeboo nga bañ ko déglu message yépp yi nga envoyé ak yi ma envoyé dinaa ko tasaare journaliste yi génne ko nga xam ni yow sàcce nga dañ la yàgg a tëj États-Unis ci sàcc oto loolu c' est prouvé dinaa ko envoyé aussi ambassade États-Unis ñu xam ni buñ la jàppee dañ la war a indi parce que escro nga Pape Diop la de tant que sonno du ma sonn si malheureusement ñi mel ni yow doo liggéey di sàcc moo tax nga daan ñu partagé réew mi ana suñu part boo bëggee part da ngay liggéey mais doo nekk sàcc États-Unis di sàcc Sénégal yow doom xaram nga ju bon a bon a bon yow foofu ngay nekk di wax mais doo ñëw Sénégal boo ñëwee Sénégal ñu dugal la sa delloo la sa càppayaay Pape Diop mooy saagani de je m'en fous de ça xam nga nit ñi yow yaa xamul man faalewuma loolu yow yaa faale loolu man damaa nëbbatu man damaa nëbbatu bay xaar journaliste bu ma tasaareel bu ma tasaareel yow am nga jom wala am nga fulla je m'en fous tasaareel lépp man duma nëbbatu man duma def lu jubul yow yaa ñàkk jom rek man nit ku jub laa je m'en fous tasaare lépp Mali Mauritanie Paris Belgique fépp man damay tappale kat comme yow ñàkk xorom bul fàtte de boo ko deful rek ma xam ne yow tappet nga ñàkk jom nga man dinaa la ko tasaareel sax dinaa ko jël yëpp tasaareel la ndax man maa ëpp sa journaliste yooyu valeur ndax yow amoo valeur ñoom amuñu valeur yéen a yem vous êtes des manipulateurs waaye comme man am naa sama doole bopp man mën naa koo tasaareel sama bopp ku ñàkk jom nga yow nekk États-Unis di sàcc nit ñi ñëw Sénégal nga leen di sàcc naan ana suñu wàll boo bëggee wàll Sénégal da ngay ñëw liggéey comme tout le monde mais nekk foofu liggéeyoo di sàcc hein sàcc xaalisu sénégalais yi nekk mais yow
bo sonul duma son man yi ngeen di def faale wu mako yaak ni koy def man ma len gën fouf gën leena bëgg Sénégal té lima def Sénégal sa do ko def sa bay du ko def waaw nga continuer nak nek di sacc ak di traiter les gens le traite buñu démé Sénégal ma ak yow sa famille ak sama famille ñu xam kan mo ci traite kenn xamul fo joggé da nga top to lolu ba paré ak kula jur togena ken yow tapale kat nga pa bu djubadi nga man dama defena nit ko djub nga yow geno ken yow satchu nga satchu de grand échelle yow satchu yu mag yoy nga xamne da nga satchu nga soufu Dakar bi yeb dagatako lolou yeb xamone nako ci yow giso motax man dama la téla rondo parce que domaram nga bu bon satchu bu bon bu mag un grand voleur un grand délinquant un grand bandit voilà d'accord man sax man nga ne peut-être satina américain xam nga lolu nga wax té lolu sax da ngay fenn man xam nga bo waxé lolu sax tanen na ndax man au moins satuma bi ñepp bok yow ñi li ñepp bok ñu denk la ko nga satchu ko un vieux vandard bandit comme toi un vagabond un traître xam nga lolu su li yalla sak ci aduna bi traître ci gëné bon yow nga xamné sakket man sax xawma kan mo fexé ba xawma fo jëlé sax ndaysan sa parrainage ba mëna jall tapalé bi lepp ay tapalé la l'argent que tu as reçu on le connaît hôtel bi nga am feulé ci saint louis ci tapale xamna lepp je connais tout lepp dina ko bombarder ku ñak jom hein yow sir du xam nga limu la bëgg wax moy ni ngeen nekké ci réseaux sociaux les truands là surtout yow nga xam ni sacc nga ñi ci dess xawma len mais yow sacc nga États-Unis xamnañ ni sacc nga mais man dag ma sacc tant que sonno duma sonn nak dina la wax ben affaire man peut-être sénégalais ñu bari xamuñu mo mais xol nga fitu gaynde la yoré bu len defé ni wax ju ñaaw ko wax mu délo la ko d'autant plus que da nga ma yorél do sama digënté ak yow ak yalla xam nga nak ma yorél bëgg wax yu ñaaw waxu tapalé waxu fenn sacc du deflonu alors rewma bo fa bëggé place da ngay ñëw ci rewma nga jup jaar fi nga wara jaar waye yow sacc nga mënu ñek Sénégal bëgg jaar ci ay tapalé pour am dara lolu do ko def man musuma tapalé sama dina yeen yeenay tapalé bëgg taal rewmi té kenn du ko dangu mais li nga wax xam nga yow suñu échange yépp garde dama garder yépp j'ai toutes les preuves j'ai les preuves à travers ton frère qui était venu chercher l'argent chez moi caméra yi jël ko ma capturer ko garder ko yoy yépp c'est des preuves donc sache que dama la bayi won rek parce que dama defoni gor waye nekate jam pire ken xamul fo bok jam rek mo melni yow ni nga mel jam rek mo koy mel jam ben jam mo am Sénégal monsieur Diop ben jam mo am Sénégal yow la parce que man bañ ma xamé ba légui ma ngi xéxal Sénégal jaayuma ko comme yow jox nañ ma djeg nak prix yu bare comme yow ay xam nga comme yow jam nga moi j'ai refusé les prix toi tu as pris les prix et tu t'es vendu somme biñ la jox pour nga jaay sa ngor sax xamnako fi mu jaar xamnako néna la man dama la xam nga bayyi tapalé ak njuj jaaji gis nga ñaari nit man nañu sét affaire lolu affaire amul sacc dans l'affaire dans les affaires y a pas de vol manam ku man sa morom duma la dañuy def affaire yu normal nga fay ma prix bu normal ma jaay la jaay yu normal waye sa njuj jaaji ak sa tapalé yi ngay wax li du sénégalais bëgguñu ko yow tu es un menteur et tu es un manipulateur néna la nga jël lepp nga balancer man dina la ko balancer parce que man duma comme meluma ni yow man lepp lumay wax dama ci deggu est ce que deg nga ma saraxu la néna la nga balancer tout menteur voleur tapalé kat njuj jaaji voilà gaay